asalaamaaleykum mbokk yi fàttaliku ngeen xale ya ma fekkoon ca rond point ba ñuy jaay naana ñu bëree bëri fàtte nañ ko ca kër Balla dama topp leen fekk leen ñuy bay naana te xale yi daan ni tukki bi daal dafa xaw a métti suñ mënoon am ay pompe yéen a ngi koy fàttaliku tey foofu laay ànd ak yéen ngeen xool réalisation bu rëy bi ñu def ñu nekk nag exemple ci képp koo xam ne yor nga daaree cosaan te am suuf soo bay bul yem rek ci bayum nawet waaye dee ci boole waale bayum noor ndax soo bënnee incha allah dootoo taalati kenn sa loxo di ko laaj loo dundee ndax ñoom de dañuy bay di dundee kaay leen ñu dem foofu laa leen di wan liggéey bu rëy te am solo mbokk yi loolu bu ko tardé tey nag koor gee ma xaw a jàpp moo tax jaxlaf gi xaw a des waaye topp leen ma sekkee ne bu leen ma reen ak jawe ni kaay leen topp ma mbokk mi yaa partagé woon vidéo bi ba sénégalais yi nga xam ne dooleel daara ak waa daara rek leen ñor gis ko ba ku nekk barkeelu ba tey ñu mën leen a defaral forage gis nga leen noonu ñu ngi bay bu am solo léegi nag yamatuñ sax ci naanaa kase waaye ñu ngi bàyyaale newe ak soble su yaatu macha allah kon yéen ñiy partage vidéo bi luñ ci am ci yu yàlla nañ ñu ko yàlla boole barke alxuraan yéen ñiy barkeelu nag te yàlla tax maa ngi leen bàyyi sunu borom ndax lam ca diggee moom xam ngeen ko bu baax macha allah gis ngeen jaga noonu moom moo doon wax naan ku ñu dimbale si jukki bi rek dinañ la ñaanal yàlla léegi nag jukkeetul day bës biton rek ndox ma daal di ñëw macha allah noonu tamit laay soññee képp ku yor daara tam suuf soo mën a bay bul yem rek ci bayum nawet boole ci bayum noor ndax boo ko defee di nga mën a jàngal say donga dundal leen te doo taalal fenn sa loxo bi ñëwee ci daara ji tamit gis ngeen dëkkuwaay bi ni meloon doyoon na waar lool bu tawee sax xale yi duñu mën a fanaan ci néeg yi moo tax ñu defara leen néeg bi toll ci 8 mètres ci guddaay yaatuwaay bi toll 5 mètres 50 defar ko ba mu méngoog jamono wutal leen ay matelas ngir xale yi mën a nekk ci jàmm jàng seen alxuraan gis nga leen noonu ñi ngi dugg seen néeg bu bees bi ànd ak mbégte ak kontaante waatal naa la ko ci yàlla xale yi bañ nga jee xam matelas kenn xamul kañ la waaye ànd ak loolu yëpp teewu leen woon di jàng alxuraanu karim lii yëpp ma la woon nag bul jàpp ni Albachir Albadri moo ko man déedéet sénégalais yi ñoo barkeelu ba lii yëpp mën a am yàlla leen yàlla fay barke alxuraan lii nag day wane ni sénégalais yi ñu bëgg lu baax lañ kon partagel vidéo bi mbokk mi xool ma sëriñ daara bii nga xam ni dafa wan ginnaaw lu bari ci àdduna ñëw ci gox yoo xam ni tumuranke bari na fi lool tumuranke ci diine tumuranke ci ab yar ak tumuranke ci ak dund ñu ñëw sos fi ay daara yor ay xale di leen jàngal te yàlla rek tax fayeekuñ leen benn dërëm nga xam ne bis bu nekk lu mu war a ndogoo wallahi day toog di bis di xalaat fan laa ko war a amee nga xam ne njàqare googu ci lay nekk nga teggal ko njàqare boobu jaamu yàlla de bëri na ay façon waaye jaamu yàlla gii de bokk na ci yi gën a kawe moom wallahi moo tax ñu tàmbale liggéey bi fas yéene 200 sëriñ daara ñu teggi leen njàqare ndogu maanaam jëlal leen seen ndogu en charge durant wu ramadan bi man nag li ma leen waxoon du ma ci jukk dinaa wër Sénégal fépp fu ma gis bunt buñ mën a liggéeyalee yàlla dinaa ñëw wan leen ko ni leen bunt bu ñu mën a liggéeyalee yàlla mi ngi nii kon képp koo xam ne ba nga ñoo jàppale ci liggéey bi ñu am ci ndam te li yàlla di képp koo xam ne leel nga ko xiif yàlla bu la ca kenn ëppale mën nga jaayante ak sa borom nga jënd benn saaku ceeb 18000 lay jar wala benn saaku suukar 29000 lay jar su yooyu yëpp jàppandiwut nga xool li jàppandi ci yow ndax yàlla tegul bakkan lu mu mënut nga barkeelu ko ci ñaari numéro yi ma lay jox ñoom ñaar ñëpp am nañu Wave am nañu Orange Money bu njëkk mooy 77 650 25 28 Basirou Gueye moo nekk ci tur bi wala 77 233 17 17 Assane Fall moo ci nekk jërë ngeen jëf